Hello guys, if you can see me, I'm just on here. waaw ma ne mooy tamu ci kawam dafa mel ni mooy mu ngi gën a génn kon moo gisee daal moom tamit di lifin ni mu ngi gën a lifin après xam nga mun na ko tam ba pare gis naa ne mu ngi nekk Anso moom nag gars yi Anso Oder Anso Han har redan släppt på sig klar. Han är ju det klart. Tack.